Baay Seexu tey am na as koppar ne daa bëgg a noos seefaa mi ñépp di wër moo gas ba jàpp ko nuus. Baay Seexu tey am na as koppar ne daa bëgg a noos seefaa mi ñépp di wër moo gas ba jàpp ko nuus. nee tey de mooy nduggali boppam régal ndogu li jigéen ñi moom yàqteb xaalis la seen peñe fees. dal jàmm yegg si nga njóobentaaye ngi ku ne am njaayam la bëgg mu jar foro mu nit ne la piis. màggat ñi ak gone yi góor ak jigéen ñi fi ne luñ jox njaboot gaa waral ñuy dàqe ak bénéfice. ñeey suqi ñee a ngi waas ñee yor lujum ya di wër ñeey tisli ngir kaani ga ñee yor bureet ya di puus. loolee ñu yor la mu tuut tuut bor la sax bu ñu leb xeebuñ la cay rote ngir seen inde yi mën a suus. loolee ñu yor la mu tuut tuut bor la sax bu ñu leb xeebuñ la cay rote ngir seen inde yi mën a suus. Baay Seexu ak yërmandeem jàqol bu sell ba rekk lum romb jënd ca ngir jaaykat ba am bénéfice. tey def na social ci pet dañ kumpa marché bi it lu yokkuwul xamu ci lu weesu mante ferees. tàngaayu dëkk bi ak seeraayu dund bi yépp teewul mu dëpp ca teel ak ndaale ndugg mu riis. liggéeyu góor la du am daagoog layam-layami moo lakk daagi ku mos lim togg tagg ko moos. lim teg la ñépp di laaj jaaxal na kër gi ba tey Baay Seex da doon roti far mu mooy mu soppi ko soos. Baay Seex da doon roti far mu mooy mu soppi ko soos. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Habibi boisson la fraîche Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Khidma Xawdu business company Der Épices. Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo. Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége. Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baay Seex.